aboneel yow mi nga xam ne yaa ngi ñu seetaan boo abonné del bës li nga xam ne moo di like bi mooy loxo bi jëm ni si kaw. ma ne gars yi ñi ngi am xel ñaanal est-ce que Sonko dana wuyu ji. man Sonko tolloon ni man fit man Mame Diarra. waaw yow Mame Diarra. man duma wuy ji kenn. mais affaire nar naa métti de. dinaa taxaw résister ci lii ñu bëgg a def ak nu ma ko mënee waaye daa ko résister. waa Ousmane gars yi dañoo bari doole de. mën nañ ma ëpp doole parce que ñoo yor nguur waaye du yomb ci moom de. ak lu mënti xew jàppal ne waa ji dafa pare pour faagaagal la. bu dee dafa bëgg a faagaagal Ousmane Sonko il faut mu li muy rendi na nangu ni moom deret bi dina taq ci moom. waaw Ousmane nga yaakaar ne jàmmarloo bi duñ ko xaaba ci kanam ndax dafa mel ni yow Ousmane amoo ko sa tànde. maa ngi ak wér gu yaram gu mat sëkk. dëgg moo métti dëgg yi ma leen di jox. waxule man naa fekk bi war naa fekk yan façon dëgg. Sonko di may rendi Sonko. waa kii iblis la. man damay kat sa xol ba nga. Sonko may rendi chaque jour moo leen di bëgg a rey. kii. waa Mame Diarra Fam waa ñii nag. les bojo bojo Sonko amul seen jot. waaw wallaay kay. ma ne gars yi kuy ñaanal way perte yi nii noo leen mën a ñaanal. ñaan yàlla defal ñu cat ak musiba naaru laay ba ñu àgg ci bis ba. Oh my God.